bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi di ñëw ci xadiisu juróom-ñaareel daa tàmbale waxan abi barsa biraay summa za birain summa zayin nadlatu bnu ubayd al aslami radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tazuulu du dañ xadama abdin yaari ndëggi ab jaam yawmal qiyaama ci bis penc ba xataa yusala ba defi ko laaj xan umri yi walis ak dundam fii ma ana ci lan afnaahu la ko jeexale wa an hilmi ak walis ab xam-xamam fii ma ana ci lan faala def na fii ci moom wa an maalihi ak walis alalam min ay nag tasabahu ana fan la ko fàggoo fii ma ak ana ci lan an faqahu la ko dundale wa an jismihi ak walis aw yaramam fii ma ana ci lan ablaahu rappal na ko rawahu tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. kañ nga dàkkantele abu barza boo koy bind da ngay def raa def zaay razin noonu mooy dàkkantelam abu barza mu tudd nadlatu bnu ubayd al aslami yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bis penc jaam bu ne balaa jóge fañ ko doon xisaabe maanaam bala ko yàlla bàyyi mu jàll fenn daal dana ko laaj ñeenti yi dana ko laaj ak dundam ci lan la ko jeexale woon dund gën ak mooy noo yeeg waxtu yeeg bis yeeg weer yi lépp ana ci lan la ko jeexal ba xam jeexal na ko ci ak jaamu yàlla wala ci ak mooy yàlla wala da koo sànk noonu rek ci ak neen muy benn mu laajaat ko bu ñaareel bi ab xam-xamam lan la ci def foofu nag dañu leeral naa jubluwuñ ne boroom xam-xam bi rek lañ bëgg a waxal wala kii sàkku xam-xam déedéet maanaam kenn ku ne li nga jot a xamal ko si néew xam nga ñëpp maase nañ ci xam ne moom jëw dafa xaraam baa xool lu xaraam dafa xaraam ak yu baree bari yoo xam ne ñëpp maase nañ ko xam yooyu nag kenn ku ne moom gannaaw ba nga xamee ne sàngam dafa xaraam boo léegi dinañ laaj lii nga xam ne xamoon nga ne xaraam na noo ci doxe woon noo ci defoon ba xam daa nga ko def wala déet loolu lañ jublu ci ab xam-xamam des na ko laaj nu mu ci defoon nga xam ne kenn ku ne rek day mel ne laaj googu dana ko dal ndax bari na ci yoo xam ne moom ñëpp rek jullit bu ne rek xam na ak daganam xam na ak xaraamam. bu ñetteel ba ñu laaj ko alalam nan la ko wute woon ba xam jaar na yoon ak gannaaw bu mu ko wutee ba noppi nu mu ko dundale nag ba xam dundale na ko ci lu yàlla gërëm wala da koo sànk rek baa mu yàqati ko baa mu dundale ko fu xaraam loolu lépp des na ko laaj. ba mujj na ñu laaj ko aw yaramam bii nga xam ne yàllaa ko defaloon xéwale ko mu nekk ndaw ba ni mu nekk waxambaane ba ni mu màggate ci lan la ko ràppal ndax daana ci yëngatu ci ay jaamu yàlla lu mel aj màkkaak ba liggéeyal yàlla yi def liggéeyu doole ndax daana ko dundalee noonu la ko ràppale wala ci neen rek ak ci lu xaraam la ko ràppale loolu des na ko laaj mu yaramam bi. kon dane jaam bu ne balaa jóge fañ ko doon xisaabe yent yi moom faaw ñu laaj ko ak dundam ci nu mu ko jeexale ak xam-xamam ci nu mu ca defoon alalam nu mu ko woote woon ak lu mu ca def ci lu baax aw yaramam ci lan la ko ràppal. jàll ci beneen waxan abi hurayra radiallahu anhu qaala xaraa jàngoon na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yawma idin bis ba nga xamee ne tuhaddisu dana nettali wala nga ne suuf dana nettali axbaaraha ay xibaaram su ma xaal tap mu wax atadruuna ndax da ngeen xam maa axbaaruha lan mooy ay xibaaram xaaloo ñu ne ko allahu yàlla wa rasuluhu ak yonentam aalam ñoo gën a xam xaala mu ne fa inna axbaaraha nag ay xibaaram mooy an tashhada mooy mushare ala kulli abdin ci bépp jaam aw ama wala ab jébéer boo déggee xabdu mooy jaam bu góor ama mooy jaam bu jigéen
bi maa ci nga xam ne amila jëfoon na ko xalaa daariha ca kawam taxul day wax ne xamilta jëfoon nga kada nangam wa kada ak nangam fi yawmi kada ci bisum nangam wa kada ak nangam fa haadi lii kat axbaaruha mooy xibaaram rawaahu tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix abu hurayra yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa jàngoon waxi yàlla jii di yawma idin tuhaddisu axbaaraha loolu mi ngi ci suratu zalzala suñu borom ne suuf bu ëllëgee dana nettali ay xibaaram gannaaw bu mu waxee loolu nag ba jàng loolu yawma idin tuhaddisu axbaaraha daa geestu laaj saxaaba yi ne leen atadruuna ma axbaaruha ndax xam ngeen lan mooy xibaaru suuf lan lay xibaar bu ëllëgee fekk nag daanañ leeral ne yonent bi bu dee bu mosaa bëgg a wax loo xam ne day bëgg saxaaba yi ak ñëpp bàyyi ko xel bu baax day jiital laaj ne ndax xam ngeen nàngama ndax xam ngeen nàngam léeg-léeg saxaaba yi waxe ko nañ ko yaakaare mu ne leen du noonu léeg-léeg nag ñu tontu ko rek ne ko loolu de yàlla ak yonent bi ko xam mu door leen koo leeral suñ bi daa ko defee moom it kon di leen laaj ndax xam ngeen lan mooy xibaaru suuf sa bu ëllëgee lan lay xibaar tontu ko ne ko loolu de yàlla ak yonent bi ko xam mu ne leen xibaaram yooyu de mooy bu ëllëgee mu seere ci jaam bu góor boo gis ak jaam bu jigéen boo gis mooy ñëpp rek ñu góor ne ñu jigéen ñi kenn ku ne mu seere la li nga xam ne defoon nga ko ba ngay dund da ngay gis mu taxaw kenn suuf ne ko yow doomu aadama bii fàttalikul bi sàngam ci waxtu sàngam defoon nga nangam ak nangam moo xam lu baax la moo xam lu bon la lépp daal suuf dana ko seere wax la ne la defoon nga nangam ak nangam boo déggee nag xibaar yi suuf si lii mooy ay xibaaram te loolu suñu borom nag moo koy jox digal bi anna rabbaka awhaa